xaasa laq na nabiyullahi yonentub yàlla bi maa loo xamee ne laa yaxlamuhoo du ko xam mukk ilal lësi lurut yàlla ma nga xamee ne lahoo moom allahu lahul mahfuus wa qalamu ak xalima ga cee bind. nee na yonent bi lim làq yëpp kenn mënu koo xam ku dul yàlla. maanaam daal nee na yàlla rek xam yonent bi waaye ku dul yàlla xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla dong koo xam kon yonent bi doonul ku mbindeef bi xam ak ci lëf rek lañ mën a xam ci moom lu tuuti. waaye nag lu ci waay xam lu ne yaa ko rawee sa morom koo xam ne xamut ko ca. moo tax mu ne xaasa làq na nabiyullahi yonentub yàlla bi maa loo xam ne laa yaxlamuhoo du ko xam mukk ilal lësi ndere yàlla ma nga xam ne lahoo aji nekk la ñeel ko allahu lawhul mahfuz wa qalamu ak xalima gi. yàlla mi moom lawhu ga ak xalamu gi daal moo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu làq ci ay daraja ak maqaama ak tedd nga waaye ku dul yàlla xamu ko. mu jë mu bay ko ci xarafu xaa jël xaraful xaaf muy alxaqu xaaf googu di xaqu moom la jël lépp da ciy jëmale ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne qaada ila xayril waral mufaddalu jumlata man qaada lahu mufaddilu. qaada womat na ila xayril wara jëmee ci gën ci mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. al mufaddalu kada kuñ gënal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mufaddilu yàlla mu di aji gënal ji nag moo womat jëmee ci ngën ci mbindeef ka nga xam ne ku ñu gënal la. jumlatama mboolem la nga xam ne in qaada womatu woon na lahoo jëm ca. nee na mboolem lu yonent bi soloon ay tànkam di ko wuti yàlla moo ne ko jékkil lépp maa koy womat mu fekk si la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu ngëneelu yàlla gum ko defal loo xamee ne yàlla dootu ko defal kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bi ne qaada woman na ilaa xayril wara jëmee ci ngën ci mbindeef al mufaddalu ka dëkkuñ gënal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ismu mafoon. jumlatama mboolem la nga xamee in qaada womatu woon na lahoo jëm ca kan moo ko womatal mu ne mufaddilu yàlla mi nga xamee mooy aji gënal ji te moo gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ismu faa'il ji mooy ki ko def. qalbu nabi nawwarahul mukammilu wasaatuhu ahsanahal mujammilu. qalbu nabi xolub yonent bi nawwarahoo leeral na ko bam leer naññi al mukammilu yàlla mi di aji mat ji tey aji matal yàlla mi nga xam ne mooy aji matal ji. wasaatuhu jëmmam ja ahsanaha rafetal na ko al mujammilu yàlla muy aji rafetal lu ko neex. nee na yàlla mi nga xam ne mooy xool lu ko neex matal ko moo sóob ci xolu yonent bi xol bi yëpp di leer ci waxtu ne. waaye jëmm ji itam melokaana bind bi ko yàlla bind ak jukku ji yëpp dañoo dëppoo de yàlla mu di aji rafet ba tey moo ko rafetale noone bam rafet taaru. moo tax bi ne qalbu nabi xolub ko ñu solooka nawroo leeral na ko al mukammilu yàlla muy aji matal lu ko neex. wasaatoo waxal ne jëmmam ji ansanaha rafetal na ko al mujammilu yàlla muy aji rafetal lu ko neex. yàlla muy aji rafetal lu ko neex daal moo xool jëmm yonent bi rafetal ko. yàlla muy aji matal lu ko neex moo xool xolub yonent bi leeral ko ci waxtu ne. qaada wu mat na ilaa mani jëmee ci ka nga xam ne ismuhu turam bokk na ca al muammalu mooy ka ñu yaakaaree ci moom ay mbir di xaaraane ca moom. kan moo ko womat mu jëm ci moom mu ne mawlaahu boromam. lan la ko womatal mu ne maa mooy la nga xamee ne in qaadat womatu woon na ilayhi jëm ci alkumalu woy mat ña. nee na yàlla muy kilifaam di boromam mboolem woy mat ñëpp lañ womatu woon jëm ca sun borom moo ko womat indi ko ci yonent bi nga xam ne bokk na ci turam yëpp mooy al muammalu mooy ka ñu yaakaar nga xam ne ku ñëw ci keppaaram la ngay bëgg yëpp sun borom dal lu ko defal ca sansa. xiida lahoo dunyaa wa uxraal amalu wa fadluhoo min kulli fadlin akmalu. xiida womatalees na ko lahoo jox ko lahoo ñeel ko dunyaa fii coodina waxura ak alaxiram al amalu mbébétam. waxal ne wa fadluhoo ngëneelam moom yonent bi akmalu moo gën a mat min kulli fadlin ci bépp ngëneel. nee na yonent li muy mbébét ci adduna ak alaxira suñu borom jox na ko gis nga ko suñu borom jox na ko lépp loo xam ne mi ngi koy mbébét ci adduna ak alaxira te ngëneel li ko yàlla defal moo gën a mat bépp ngëneel ndax ku soxla ngëneel ci moom la koy jëlee. qultu wa fi xayril masaahi ahmalu wa fi sanaa'i farihal musammilu. sëriñ bi teg ci ne qultu wax naa man sëriñ Tuubaa ne wa ahmalu danaa jëfee wa ahmalu danaa jëf fii xayril masaahi ci ngën ci jëf ju neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te wa fii sanaa'i samaw tagg wi fariha dana bégloo al musammilu aji muuru ja aji sangu ja. nee na wax naa ne waxtu wu ne jëf yi may jëf mooy jëf ju neex yonent bi neex yàlla te tagg yi may tagg yonent bi day bégloo yonent bi nga xam ne mooy musammil. yaa ayyuhal musammilu qumi layla ilaa qalilan nisfuhu. loolu ma nga wàcce woon bokk na ci turam ñe ca njëlbéenu wahyu ga ba ko Jibril fekkee foofu xoj ko ne ko jàngal waaw foofu la saaru aay yi nga xam ne ñoo njëkk ci sóoratul Alaq foofu lañ wàcc. kon musammilu mooy ni nga xam ne noonu la sàngoo woon dégg nga ba nga xamee ne Jibril tiital na ko ba mu tiit mu daw ñëw ci soxnaam su tedd di sayyidatuna Xadijatu
mu di ko defal na ko yàlla du la gàccal mukk jamono jooju nag muy sangu mel ni ak jinne da koo jàpp kooku li ñuy wax mu sammilu moo tax sëñ bi ne xultu wax naa ne wa ahmalu danaa jëf fi xayril masaa yi ngën ci jëf ju neex yàlla ak yonent bi wa fii sanaa ite sama tagg bi fariha day bégloo al musamilu yonent bay aji sangu ja qaddama xayral mursaliina mursilu alal jamihe waxtafathu rusulu qaddama jiital na xayral mursaliina ci ngën ci yonent yi kan moo ko jiital al mursilu aji yónneen ji de yàlla jiital na ko alal jamihe ci kaw mboolem bindeefi ci kaw mboolem yonent yi waxtafathu te xenc na ko sax arusulu yonent yi nga xam ne ñoo ko fi jiitoon nee na yàlla mi nga xam ne moo yónni yonent bi moo jiital yonent bi ci kaw mboolem bindeef yépp ba ci yonent yi ko jiitoon sax moom lañ doon xencu di ko roy ci waxtu ne kon xarafu xaaf yi jeex na muy qaada ila xayril wara qalbu nabi nawaruhul mukamilu qaada ila man ismuhul mu amalu te yidalahoo dunya wa uxral amalu qultu wa fi xayril masaahi ahmalu qaddama xayral mursaliinal mursulu alal jamihi waxtafatu rusulu waaye nag comme baadab alxaqu xaaf gi dañ ko sadd moo tax mu indi ko ñaari buntu bu njëkk moom lañ jàng noonu léegi nag beneen buntu bi ci lay tàmbali muy qalbi wa jismiya tafaaraqal xasan wa maradan bi man lahu mat yi tasan qalbi sama xol wa jismiya ak sama yaram tafaaraqaat teqalikoo nañu ñoom ñaar alxasan njàqare wa maradan ak lépp luy tawat bi man ca ka nga ci darajaay ka nga xamee ne lahoo ñeel na ko mat yi sama tagg it tasan ak taqale ci sama jëmi bopp nee na sama xol ak sama yaram lépp luy njàqare sama xol du jaaxle mukk sama yaram du tawat bu dee jaaxle day dellu ci xol ba bu dee marat day dellu ci jëmm ja mu ne nag sama jëm ak sama xol yëpp benn du ci tawat benn du ci jaaxle ci daraja yonent bi nga xam ne tagg yi ma koy tagg dama ko warlu ci sama jëmi bopp te du ma wàcc mukk ay borlu yoo xam ne dama ko yor xal bi sama xol wa jismi ak sama yaram tafaaraqa teqalikoo na ñoom ñaar alaasan njàqare wa maradan ak lépp luy tawat bi man ci daraja yonent ba nga xam ne loxoo ñeel na ko mat yi sama tagg it tasan ci taqale tagg gi ma koy tagg daa dama ko taqale ci sama jëm bopp du ma ko bàyyi mukk xuttu womat naa man borom tuuba li rabbi jëmee ci sama borom bi na bii ci daraja yonent bi mun su saman diirub jamono kulli sama lépp laa womat jëmee ci sama borom ci daraja yonent bi ci diirub jamono waqaade womat na lii jëmee ci man moom yàlla al ujooram yool yi yëpp wala aman ak sécurité nee na damaa jël sama lépp diirub jamono jox ko yàlla te duma ci mos a jël dara sama lépp dama ko jox yàlla ci darja yonent bi mooy boo déggee darja yonent bi mooy yoonu yonent bi lay topp waaye du tee jaamu yàlla moom yàlla rek la koy def kooku mooy moo tax bi nëbbi gi ñëw ci nga xam ne bi mu joxe léppam yàlla du tee ci yonent bi lay jaaree waaye moo tax mu ne suñu borom jox na mboolem xeeti yoon yi ak sécurité lépp luy sécurité te suñu borom jox na ma ko lépp luy yoon itam suñu borom matal na ma ko jox ma ko xasaa idi samay xasaayit xat basarat dañuy bégloo man yonent bi nga xamee ne it ma an dalee na xal bi sama xol bi ci darajaam woman naxaa koo xamee ne dana jublu duriya di ma lorsi kooku an dana binni mooy dana jooy samay xasaayit dañuy bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne sama xol man Sëñ Tuubaa bu demee ba tey ba dal ci darajaam ci la dalee nee na kooku nag sama xasaayit yi fu ñu koy jàngee wala ñi di ko bindee wala ñu koy muurloo wala fu mu nekk rek yonent baa ngi bég koo xam ne jël na ay lor nag bëgg maa lor man Sëñ Tuubaa na nga xamee ne da nga binni noonu ngay jooyee ni yonent bi di bégee ci xasaayit yi yow mi may lor si noonu ngay jooyee moo xam ngay seytaane wala ngay mbokkam seytaane kon ni mën a bégloo yonent bi noonu la mën a jooyloo kudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci safaan xawli yubasiru rasula aysu an alayhi taslima muqassiman la an xawli sama wax yubasiru dana bégloo a rasulu yonent bi xaysu an ak fu mu fi man di gaaree mooy fu mu fi man di nekk alayhi yàlla doole nekk ci yonent bi taslima salaatu wasalaamu muqasi yàlla muy aji soril man ka nga xamee ne laxan rëbbis na ko te muy iblis nee na sama wax man Sëñ Tuubaa yonent bi da ciy bég ci waxtu na saa bu may wax rek yonent baa ngi bég fu mu mën a nekk rek bu ma waxee rek donte sax suñu jëmm yu jàkkaarloo huñ ci saayir waaye mi ngi bég ci baatin yonent bopp yàlla mi nga xam ne moo sëril sama noon ba di iblis bam sëri ma yàlla julli ci moom faw ak isalmal moo tax mu ne xawli sama wax yu basiru dana bégloo arasolu yonent bi xay soxan ak fu mu fi man di gaar andi yàlla doole nekk ci yonent bi taslima julli ak sërmal ak mu xosi yàlla mi aji soril man ka nga xamee ne laan rëbbis na ko yàlla mi ma sëril ka nga xam ne dañ ko rëbb di iblis julli ak sëlmalam yàlla bu mu dëj mukk di ko dott ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nga xam ne sama wax da koy bégloo fu mu fi ma di nekk ci waxtu ne xultu wax naa man Sëñ Tuubaa ne waxa radiitu gërëm naa an rabbi wali sama borom waan ahmadina wali sunu ahmad bi di yonent bi wa man xalaaxu koo xamee ne dana ko bañ nag kooku lam yoxan di su ko dimbale
nee na gërëm naa yàlla gërëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne wax ji neexut la wala gërëm gi ma gërëm yàlla neexut la gërëm gi ma gërëm yonent bi neexut la na nga xam ne yow moom safara rek muy sa dëkkuwaay lay wax na dëgg waxoon na ni itam ku yonent koo xam ne liggéey bi ma koy liggéeyal naqare na la da nga tabbi bi def safara mënoo ci dara kuntu wax naa ne waxaare diitu gërëm loona ànd bi wali sama borom waxaan ahmadina ak wali sunu ahmad bi di yonent bi wa man xalaahu ku bañ lool kooku lam yoon kenn du ko dimbale kooku tabbi safar rek gërëm gi ma gërëm yàlla gërëm yonent bi lañ ma defal a tax kum naqaritee ngay dee qaddamu ahmada ala riqaabi man madaw wa man yaati wa man fii saa saman qaddamu jiital na moom yàlla ahmada yonent bii di ahmad ala riqaabi man dégg nga ci kaw baati ña nga xamee ne madaw wayoon nañ fi wa man yaati ak ñuy dikk wa man fii saa saman ak ñi nekk ci biir jamono yëpp nee na suñ borom daal dafa yëkkati ndëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci kaw mbooleem baat yëpp ñi woy moo leen féete kaw ñi teew moo leen féete kaw ñuy dikk moo leen féete kaw loolu mooy xul xaddamaawu fawqa kulli raqaba minhu ta'aral qura kullu man qaba gam waxoon ca lam yëpp du mislu Mustafa Muhammad yi kon moo tax mu waxaat fii ne xaddamu jiital na ahmad dégg nga bu la neex ba tey nga ne xaddamu ahmada maanaam ndëggu ahmad muy tànkam ala riqaabi man nekk na ci kaw baati ña nga xam ne madda woyoon nañ fi waman yaati ak ñiy dikk waman fii saa saman ak ñi nekk ci biir jamono yëpp kon xaddam boobu ndëggu lay tekki maanaam daal yonent bi ñaari tànk bi da koo jël teg ko ci kaw mbii def bi xam nga loolu tagg mënu koo féete kaw ndax kawe moom foofu la yem nga jël sa tànk teg ko ci kaw doqu nit ku ne xam na ne yaa féete kaw kooku loolu xeeti taggin la kon buntu xaaf jeex na mu tëje ko xaddamu ahmada ala riqaabi man madda wa man yaati wa man fii sa saman alxaqu min rabbikum nag miim gi ci boppam lay jël miim gi mu ngi tàmbalee man habba ahmada alayhi laahu sala musalliman badat olaahu man raama bil muxtaari min mawlaahu haajatuhu maa raamahu awlaahu man habba koo xam ne dana sopp ahmada yonent bii di ahmad sala yàlla julli alayhi ci moom allahu yàlla musalliman mbir moom muy aji sëlmal ca moom yàlla mi nga xam ne badat moo feeñal xolaahu ak kawem mu ne ku sopp yonent bi dafa am lu mu fi xasafee mooy ku ko sopp rek da nga texe mooy liggéey wur yëpp da nga ko am ci yàlla mu xasaf wax ja daal di julli ci moom daaneel ko bayit bi moo tax mu ne yonent bi yàlla julli ci moom ànd ko sëlmal ca kawam yàlla mi nga xam ne moo feeñal ak kaweem yàlla moo wane kaweeg yonent bi kon nag ku ko sopp fokk da nga kawe ku ko bëgg fokk da nga texe ku ko bëgg da nga am say càkkute ci waxtu man raama koo xamee ne sàkku na bil muxtaar yi di ko jaare ci daraja ka ñu tànn ka muy sàkku min mawlahu ca boromam xaajatuhoo ay xaajoom kooku awlaahu dana ko méng maaraamuhoo la nga xamee ne dana ko sàkku nee na koo xam ne mi ngi wut ci yàlla ay xaajoom jaare ko ci daraja yonent bi def tawsul nee na yàlla dana ko jox dana ko méng la muy sàkku yépp ci barke bi yonent boobu nga xam ne ci la talal ay loxom di ñaan kon boo tawsulee ci barke bi yonent bi ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek yàlla dana la nangul sa ñaan ngir ki nga tawsul la yàlla fonk ndax da ko yëkkati ci kaw ñëpp moo tax ne man raama koo xam ne dana sàkku bil muxtaar yi ci daraja ka ñu tànn ka min mawlahu tukki ko ca boromam xaajatuhu ay xaajoom kooku boromam awlahu dana ko méng mooy dana ko jox rek maaraamhoo la muy sàkk madadu rusulillahi min naddaahu salaa alayhim rabbuhu abdaahu mu ne madadu rusulillahi te bugg yonentub yàlla bi min naddaahu tukkee ko ci ay mayam salaa yàlla julli alayhim ci ñoom rabbuhu boromam kooku tëbbum ay xéewalam abdaahu boromam dana ko feeñal mooy li ko daloon fii rek moo ko dalaat fii bi mu ne man habba ahmada alayhi laahu salaa musliman kooku badatoon laahu maanaam ku bëgg yonent bi kawe gi muy kawe dana leer nañ maanaam nga xam ne ku bëgg yonent bi rek fokk da nga kawe moo ko dalaat fii mu ne nag xéewalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy bàyyi ko ci ay mayam dégg nga di ñëw ci ñi nga xam ne dañ koo bëgg nee na yàlla ci boppam moo koy feeñal kon bëgg yonent bi boo ko defee yàlla koy feeñal na waxoon na man habba ku bëgg ahmad alayhi laahu salaa musliman kooku badat dana feeñ walaaw ak kawem nga xam ne ku bëgg yonent bi ku ne rek sa kawe moom dana feeñ loolu moo ko dalaat fii moo tax mu ne madadu rusulillahi min naddaahu tala alayhim rabbuhu abdaahu fu ne alayhim yonent bi la ci jublu rek waaye da ko màggal moo tax mu jam ko moo tax mu ne madadu rusulillahi tëbbug yonentu bi yàlla min naddaahu tukkee ko ci ay maya maanaam xéewal yee bàyyi ko ca moom tala yàlla julli alayhim ci ñoom mu jublu ci yonent bi rek rabbuhu boromam kooku abdaahu dana ko feeñal am daal xéew lu nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ku ko bëgg na nga xam ne dana feeñ ci yow te yàlla moo koy feeñal ci yow mu tag ci min rabbina husna lasi rumnaahu bihi kama bihi rida husnaahu husna làq nanu min rabbina mu tukkee ko ci sunu borom alasi la nga xam ne rumnaahu doon nañ ko sàkku bihi ci barke bi yonent bi
xamaa husnaaw ni ki noonu la ñu làqee bii ci barke bi yonent bi arida li nga xam ne moo di ngërëmal yàlla nee lañ doon sàkku ci yàlla yépp am nan ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dañ doon def tawsul ci barke bi yonent bi naka noonu ngërëmal suñu borom bañ ko amee itam ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko amee kon nag képp kuy tawsul wala nga bëgg ngërëmal yàlla fexeel di ñaan yàlla di ko jaare ci barke bi yonent bi nag te topp sunna mooy am solo mallakohol fadlu lati ahlaahu tuuba liman ardaahu iswaalahu mallakoho moom loo na ko alfadlu ak ngëneel allati yàlla mi nga xam ne ahlaahu moo ko kawel kon nag tuuba texe liman ñeel na koo xam ne ardaahu gërëm loo na ko iswaalahu ca waxtu wa nga xam ne méngoo naag moom muy topp na ko nee ne suñ borom mi ko yëkkati mu féete kaw ci bindeef yëpp moo ko moom loo ngëneel jëmmi ngëneel mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon nag koo xamee ne topp na yonente bi sallallahu alayhi wasallam li muy tegtale mooy kooku texe na ku topp yonente bi li muy tegtale mooy yow texe nga ndax yàllaa ko jox ngëneel moo tax ne man la ko moom loo na ko alfatlu ngëneel alla ci yàlla mi nga xam ne ahlaahu kawel na ko kon nag tuuba texe li man ardaaw ñeen na koo xamee ne gërëm loo na ko iswaalaaw ci waxtoom ko méngoy kon loolu li muy firndeel rek mooy yonent bi képp ku ko topp rek li wóor te wóor mooy texe nga ca sansan moo tax mu ne tuuba texe na li man ñeel koo xam ne ardaahu